ànd sàmm jikko yi dafa yaatal nag comme dafa yaatal président Macky Sall daf ko ragal parce que ànd sàmm jikko yi man gisuma fi man bokk naa ci kuréel yu bëri mais plateforme bu dajaleel lu toll noonu ci nit ak lu toll noonu ci ay personnalité ci Sénégal actuellement dans la société civile non man gisuma bu dul ànd sàmm jikko yi loo tax Macky Sall bi élection locale yi jàllee mu woo ay imaam yi tappalekatam ca pale ba ñoom imaam yoo xam ne Oumar Diagne ñoo ko jiite nga xam ne ñoom sax du na ñenn ci ñoom sax du na ay imam non non Oumar Diagne moom foofa question financière yi lay gérer mais du imam moom du imam loolu li may wax ni du ko weddi du imam mais moom woo leen moo tax mu tudd leen ay imam am na ci nag ay imam ku ci mel ne imam Makhtar Ndiaye naam taxawaayam sénégalais yi rafetlu wuñ ko mu woo ay imamam ca pale ba daan ni leen léegi yéen seen moroomi imam yi ñoom a yàq parce que ñoom ay imamam lañ parce que même ci élection locale yi Diouf Sarr lañ doon jàppale dañoo dem ñu filmer leen ñu xam ne lii du dem Sénégalais yëpp ñaawlu lañ def après ñu arrêté benn yoon bi mooy daa dem wut ay ku ci mel ni Imam Lamine Sall mu koy jéem a défendre ba juum moom it def erreur toogaat na ci xam parce que da doon défendre Macky Sall ba juum ba def erreur bu rëy ki tuddee boppam Chérif Aïdara également moom it nekk fa di jéem a jàppale Macky Sall mooy ba daanooti ci kàmb gi maanaam Macky Sall képp ku koy jéem a sauver ci jaay dooleem bii mu nekk da nga koy wax dëgg mais képp ku koy jéem a jàppale ci jaay dooleem ak tappale bi ñu nekk nii képp ko ci jéem rek ci kàmb gi nga jëm léegi nag loolu moo tax Cheikh Oumar Diagne comme ñoom xam nañ ne mi ngi ci ànd sàmm jikko yi te jàpp nañ ñoom camp Macky Sall que ànd sàmm jikko yi bokk na ci li tax ñu ñàkk élection locale yi léegi ñu ne nag kon nañu fexe ba ñi gën a fës ci ñoom ñu téye leen non maa ngi ci liste bi kay ñun xam nañ ko Babacar Mboup dañ koo bëgg a téye danoo ragal mais bu ñu sañoon mi ngi ci kaso mais amuñu benn parce que deful dara lu ñu koy téye xam boo téye nit day am lu mu def créer sab collectif di demander ñu criminaliser ngóor jigéen xam nga loolu sax ñu la jéete loolu kay amul benn problème loolu tax Ababacar Mboup mun ñu ko téye Oustaz Makhtar Sarr mun ñu ko téye Dame Mbodj mun ñu ko téye léegi nag Cheikh Oumar Diagne moo tax ñu jéem a jafandu ci dara pour téye ko te loolu Cheikh Oumar Diagne wax mais ñun ñëpp wax nañ ko ñun ñoo def ab émission la bu ñu doon def ca Walfadjri man mii maa ngi woon ci émission ba Cheikh Oumar Diagne mu nga fa woon Ababacar Mboup coordonnateur ma nga fa woon Oustaz Makhtar Sarr ma nga fa woon pour lim ñooñu ba ñëwee ci biir émission bi même Jamra ma nga fa woon Mame Matar Djibril War woote ci biir émission bi fekk thème bi c'était l'homosexualité maanaam ñi ngi doon waxtaane li nga xam ne moom la waa assemblée rejeté la proposition de loi te ñu ko fenn dul jaay doole parce que loi bi mayul yow def nañ ci émission loi bi mayul assemblée nationale bureau mu rejeté la proposition de loi mayu leen ko dani pour nga mën ko rejeter ñaari critère nga mën a sukkandiku mooy li ngay proposition de loi bi bu ñu ko voté mu andi xaalis bu bees ci alalu réew mi te loolu amul wala li ngay laaj wóoroo ak sàttu réew mi ñun ñaar yëpp amul moo tax mun ñu ko rejeter tey ni bureau assemblée nationale bi rejeté la proposition de loi tegu ko fenn da koo teg ci jaay doole léegi nag ñu leeral foofa ni Djibril War moom ak ay moroomi député yu nekk ci assemblée nationale dañoo bokk PGA mooy kuréel gi nga xam ni moom ci àdduna bi yëpp foo dem dëkk réew moo dem am na groupe député bu tuddee seen bopp groupe PGA sigle anglais la mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw di aar góor jigéen ñi ak seen yele pour ñu leen di voter ay loi parce que ci assemblée ba la ñuy voter loi yi kon normal na ñu wut fa ay député yoo xam ñooy nekk bàjjenu góor jigéen ñi di leen jàppale pour buñ proposer ab loi bu yegsee rek bu leen arrangé rek ñu voté ko buñ proposer ab loi bu leen arrangé wul rek ñu rejeté ko mais comme ñun suñ proposition de loi bi arrangé wul góor jigéen ñi parce que dañuy wax nan gën a talal daan yi nañ ko tere Sénégal ci bu leer ci code pénal bi contrairement ni mu ci nekk nii nga xam ne dafa flou acte contre nature leerul ñun ñu bëgg ñu gën koo leeral ba léegi ku def lu nuroog loolu wala ngay kenn góor jigéen ñu teg la daan yu diis mais loolu xam nañ ni ñun ñoo ne ci dëgg maintenant nag moom Djibril War ñu cité ko ci député yee ca bokk mais cité waale président assemblée nationale man kay dem naa benn émission boo xam si ku jege président assemblée nationale bi la mais dama ne ko yow sax yaa ngi ci liste bi liste bi du ñun ñoo ko créé waa PGA ñoo ko créé mi ngi mel ne tey jii man sama bureau ci seen authentique soo ku dem sama site nga gis liste ba ma def fa ay nit ni ci lan bokk man kay la ñu war a wax man mi créé sama site cité leen fa léegi ñun dañoo dem ci site PGA ñu xool réew mu nekk ñan ñoo ca nekk mu leer nañ du document bu ñu falsifié ñun lim leen ci Djibril War bokk ci Cheikh Oumar Diagne wax loolu Djibril War dugg ci biir émission bi daan ko dinaa la def nga jigéen non Cheikh Oumar Diagne li mu wax na ko avant kee di woote parce que li mu wax mooy PGA
député yi am na ñun ci lim. man loolu émission boobu avant muy am wax Yeureul ak ñeneen ñi ma ci lim yëpp lim naa leen te kenn woowu ñun yàgg nañ ko wax ñun ànd sam ji koy ne liste baa ngi nii dañoo yore liste PGA boo xam dañ ko tiré ci site PGA. du rek Sénégal. dañoo dem xool site PGA boo demee Côte d'Ivoire nga dem tapé Gabon nga tapé Sénégal fu ci nekk da lay won yan député yu dëkk ci dëkk booba ñoo bokk ci PGA. te PGA pour jàppale góor jigéen yee ko tax a jóg mais loolu kay lu leer la. léegi ñun est-ce que ñun ñoo ko créé te bu doon document bi dafa authentique sax ñu wax mais ñun ci site PGA lañ ko jëlee léegi loolu ñun fësal nañ ko loolu kay Cheikh Oumar Diagne wax na ko léegi nag loolu moo metti Yeureul lañ ko ci cité moom mu dugg nag ci biir émission bi ginnaaw bi ñu ko cité quand même léegi nag mu daan ni yow Cheikh Oumar Diagne d'abord ñun ñëpp la xas na ñun ñu nekk ci plateau bi yëpp xas na d'abord bu dee saaga rek saaga nañ ñun ñu nekkoon ci plateau bi yëpp Yeureul saaga nañ maintenant nag daal di ciblé ci biir saaga yi Cheikh Oumar Diagne ne ko dinaa la def ni jigéen. d'abord foofu ban jàngat laa cay def sa moroomu góor boo ko bëggee def ni jigéen mooy lan kon da ngay def yëfi góor jigéen parce que li ma wax lu grave parce que d'abord xotti war ma jigéen def ko ni jigéen lu ne ci moom ba mu naan ko naa la def ni jigéen. waaw kon du ci côté boobu. boo nee sa moroomu góor dama lay def ne jigéen li xel mën a nangu mooy da ngay def yëfu góor jigéen xam nga loolu lu grave la il faut moom Yeureul moo leeral. dama lay def nu jigéen boobu mu wax Cheikh Oumar Diagne lan la ko bëgg a def. d'accord parce que moom dañ ko doon jéng rek kuy jàppale góor jigéen ñi. mooy PGA mooy ñiy jàppale góor jigéen ñi. mais su ca tegee ni dama lay def ni jigéen. kon ma ngay bëgg a leer. góor guy taxaw ak sama rombu góor ne ko dama lay def ni jigéen mooy damay sëy ak yow. ah loolu lay bëgg a nuru c'est-à-dire loolu yëfu góor jigéen la loolu c'est extrêmement grave kon day dolli ko ci leen li nga am mooy coow la. maintenant bi mu waxee loolu Cheikh Oumar Diagne mais góor gu ñu wax loolu nit saaga la. mais da ngay fayu Cheikh Oumar Diagne fayu daan ne ko yow mbaam foofu mbaam sëf bu mu ci mën a doon mbaama la gën mbaam moo gën moo ko gën moom Yeureul Cheikh Oumar Diagne koo xam ko ci fi mu assumer position propos yi parce que man dama jàpp sax ni xas bi Yeureul xas saaga bi mu saaga Cheikh Oumar Diagne moo gën a garaaw saaga bi ko Cheikh Oumar Diagne saaga donc ñu ne léegi Cheikh Oumar Diagne da koo saaga publiquement waa léegi saaga boobu Yeureul saaga ko nag xanaa Cheikh Oumar Diagne moom amul bokk xanaa moom du nit amul ay droit léegi ñu tege ne saaga ba te ñoom ñaar ñu mu defandoo ko ci la lim ko tuumaal nee na diffamation la waa diffamation du dem instruction diffamation mooy duural nit dara boo duuralee nit dara dañ lay jox citation directe ñu dem flagrant délit ñu àtte ko fa loolu moom mës a am Sénégal guléet ñu am koo xam ne dañ koo duural mooy diffamation ñu yóbbu ko instruction xam nga lu ñu ca bëgg. tëj ko ci kaso ba ñamal ko ci kaso bi parce que Macky Sall daf ñu mere ñun ñëpp fi mu toll nii ba sañoon dootuñu duñu fanaan suñu kër. moo tax nag ma ne sénégalais yi buñ dof Cheikh Oumar Diagne mu fi nekk nekkal leen fi. di xeex pour sénégalais yi di xeex pour dëgg di xeex pour réewam di xeex pour valeur yu baax ñu dem xañ ko muy woore ci njabootam di dog ak soxnaam ak ay doomam permettre ay góor jigéen ak ñuy jàppale ay góor jigéen. ak ñoom dañuy defar ay faux billets ak ñoom ay sàcc di defar immeuble ak di tabax ak di ko may cagati moom lañ fi nekke ñu dem bàyyi leen ñoom seen kër ak seen i soxna nitu yàlla yi ak ñi nga xam ñoom ñoo fi nekkal réew mi ñu bëgg leen a xañ seen liberté kooku benn sénégalais waru koo nangu moo tax ma ne président Macky Sall lu mu ci bañul buñ ko ci bañ bu fekkente ne nangu la bàyyi Cheikh Oumar Diagne nañ organiser wu ñun la société civile ñu dem fekk ko ci palais bi déloger ko li ñu leer daal mooy on aura un plan d'action bu sérieux président Macky Sall moo la gën a xam ne Cheikh Oumar Diagne ñu ngi ko bàyyi ci kaso bi Cheikh Oumar Diagne day génn ci nii wala ci ne man jàpp naa ne Cheikh Oumar Diagne mën nañ ko def ci seen liste yi ñu def li ñu defaloon Barthélémy Dias mu nekk ci kaso bi ñu fal ko député mu génn loolu nañ ko defal Cheikh Oumar Diagne nañu dugal Cheikh Oumar Diagne sur la liste nationale de Yewwi Askan Wi sénégalais yi dinañ ko rafetlu te dina dimbali Yewwi Askan Wi ci vote yi beaucoup de sénégalais voteront cette liste ak yeneen personnalité de la société civile yoo xam ne bu ñu nekkee ci liste bi bu ñu jël ay politiciens teg ko ci seen liste nationale nañ jël seen i politiciens yóbbu leen ci liste département yi jël liste nationale bi teg fa ay personnalité forte yu crédible yu nekk ci société civile bi dont Cheikh Oumar Diagne. Yeureul waay Yeureul xam nañu jotali Yeureul